bismillahi rahmaani rahim secret bi ñuy fas yéene ànd ak yéen tey secret la boo xam ne ñu ngi koy jëlee ci mbindum sëñ Touba di xasiida goo xam ne sëriñ Touba moo ko bind. xasiida gi nag sëriñ bi mi ngi ko bindee alam nasrah waaye nag am nu mu ko bindee noo xam ne nu yéeme lool la mu aju ci wàllu ku bëgg yàlla suñ borom tabaraka wa taala defal ko wërsëgu yaatu lool ba mu yëg ko waaye naka noonu itam mu defal la kaaraange gu mat sëkk defal la itam bayre kon bindum sëñ Touba tey lañ leen indil xasiida ak sëriñ Touba ñi lay ñaan yow miy seetaan bu fekkee leen ci cofeel mi ngi ci yow jëme ci sëriñ bu mag bi incha allahu taala maa ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi boo ko aimé itam maa ngi lay ñaanal nga am ci ngërëmul yàlla sun borom tabaraka wa taala di la wax tam ñaan bi am na solo lool ma yaakaar ne di nga wax amin ci commentaire yi su ko defee kon ñu jublu ci secret bu yéeme bii nga xam ne moom la ñu leen indil te mu aju ci alam nashrah goo xam ne sëriñ bi moo ko bind ñaan ci yàlla suñ borom tabaraka wa taala am ni mu ko bindee suñ ko waxee ba noppi dinañu leen wax naka lañ koy def ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala bismillah bala ñoo tàmbale ñu xamal leen ne képp ku bëgg a def listixaar à distance xam sa biddiw xam sa tabian xam sa sarax wala xam say gàllankoor ak yi ni mel boo nu woowee incha allahu taala dana mën a jàppandi naka noonu jaaru bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy joxe mu aju ci wàllu wërsëg bayre kaaraange di benn jaaru bu yéeme lool xam ne pour nga liggéeyal ko nit ki rek faw nga xam biddiwam liggéey ko ci waxtu biddiwam di fenk ak yeneen kon bismillah ñu tàmbale ci li ñu tax a jóg dinañ leen woon image bi nii ngeen koy jàkkaar lool waaye dinaa ko jàng itam ngeen dégg ko bismillah rahim allahumma inni as'aluka yallaahu yaa ilaha al awwalina wal axirina bilqawli allazi qultahu fi xaqi nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alam nasrah laka sadraka an tasraha li sadri bil ismi allazi saraxta bihi sadra nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa bil ismi ya salaamu ya muminu ya muhayminu yallaahu as'aluka bi xawlika fi xaqi nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa wada'na anka wizraka yaa man laa wizra lahu yallaahu as'aluka bi kalaamika alqadiimi allazi laysa bi maxluqin wa bi xawlika li nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam allazi anqada zahraka yaa zahiru yaa baatinu yaa man laa yaxfa alayka xaali ixfini an absaari zalimina yallaahu wa as'aluka bi ismika allazi rafaxta bihi samaawaati wa basatta bihi al ardina wa bi xawlika li xabibika muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa rafaxna laka zikraka yaa rafiu yaa zakiru uzkurni bi zikrika zakirina allazina yazkuruna laha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka faqina azaban naari anta wiqayati min alqawli zalimin yallaahu as'aluka bi muhkami kitabika al aziz ya azizu a'izni bi i'zazi izzati wa bi i'zami izzatin wa qudratika wa yassir li umura ad-dunya wad-din yaa xayra man yurja yallaahu fa inna ma'al usri yusran as'aluka an tuyassira li kulla ma ta'assara alayya bi taysirin minka yallaahu fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab as'aluka bi raghibina ilayka bil ayati wa bi zikri al hakimi an tukhfiyani an absari man yarudduni bi su'in min jami'i al khalaiq ajma'in wa an tusakhkhira li khuddama hadhihi surati sarifa wal asma'i fi jalbi rizqi ilayya haythu kuntu ya mu'in wa atfi qulubi ibadika alayya ajma'in wa fi daf'i jami'i al madari alayya ya latif ya hafizu ya mu'in yallaahu ya wadudu ya rabbi ya wadudu ya hayyu ya qayyumu ya zal arsil majid ya mubdi'u ya mu'idu ya zal barsi shadid ya man huwa fa'alun lima yuridu as'aluka bi nuri wajhika allazi bihi mala arkana arshika wa as'aluka bi qudratika allati qadarta biha ala jami'i khalqika wa as'aluka bi rahmatika allati wasi'ta
bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in la ilaha illa anta bi rahmatika astaghiisu wa min azabika astajiru ya ghiyaas almustaghisina aghizni bi rahmatika ya arhamar rahimin allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sa'ni kullahu bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sallam amin ya rabbal alamin. bind ko ñetti yoon takk ko wala saa yu xëyee nga jàng ko ñetti yoon incha allahu taala bu soobee suñu borom jërë ngeen jëf.